yow mi bëgg abonné ci chaîne bu mag bi di Darou Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Darou Tanzil TV nga bës ci plus bi boo noppee bës ci cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni chaîne bii di Darou Tanzil TV mu ngi koy dawal. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. mbokk yi kon ñu ñëw ba tey wéeg yéen ci seen njàngaleem tasawudu sixaar ginnaaw bi ngeen jàngee bind bu njëkk bi dañuy ñëw ak yéen ci bindum ñaareel bi te mooy muqaddamatun loolu mooy waxoon naa la ko wax na la tarjumaan ja ca ginnaaw wax la it li nga xam ne mooy waxoon naa la ci wàllu ndab li nga xam ne moom la bëgg a yàq ñam wi léegi nag dafay ñëw ci ni muy raxase ndab li ngir man cee yàq ñam wi kon loolu moom lay bëgg a ñëw ak yow moo tax mu ni muqaddamatun lu nu jiital nag mooy xam nga ndab moom bu xesee ba am bala ngay yàq ñam wi daa am lu war a jiitu mooy raxas gi mooy maanaa ci maanaa mi noonu nga koy déggee ngir mu gën a leer ci yow muy ñëw nag ci yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilawa wajtanibu majalis shaqawa wa laazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida loolu bayit yi la waaye ñetti bayit yii nag sëriñ bi daa am ñett yoo xam ne dañu mënta ñàkk ci nit benn bi mooy looy bëgg nit kuy dund ci kaw suuf dina am lu mu bëgg muy benn ñaareel bi nit kuy dund ci kaw suuf dana am ñu muy toogal baatub toog nag ci baatub arab bu koy indi dana firi jaxasoo waaye baatub toog faaw mu am ñu muy toogal di jëflante ak ñoom muy ñaar ñetteel bi mënoo ñàkk nit mënut a ñàkk ku muy àndal ñett yi mënut a ñàkk ci nit moom la bëgg a wax nag ni nga xam ne noonu nga koy jëflanteel yow ñett yooyu ni nga koy defee moom la lay bëgg a wax léegi nag li nga war a bëgg moom la lay bëgg a wax ndax comme nit mënut a ñàkk sagam nit mënut a ñàkk la ñuy bëgg dalay wax yow li nga war a bëgg mu tàmbalee ci suuf nag ndax ndaw lay waxal moo tax mu ni yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxiloo bu leen soxlaal maanaam laa tastaxiloo bu leen soxlawoo anil huda wëlif ak jub baatu wëlif nag baatu wolof la mooy bu leen soxlawoo lu muy nangam loolu maanaam loolu lay tekki ndax lam waxoon ci alxuraan ni Ibrahima nekk na xanifan aji jéng wëlif ak jéng xam nga ko jéng ba sori ak jéng mooy jub dafa jéng sori ak jéng maanaam loolu neex naa xam lu mel ni nit ku njug ak kàmb ñu ni tëb na sori kàmb gi kon loolu mooy taat boolu ci kàmb gi loolu day tekki léegi nag mooy wëlif nag baatu wëlif foo ko dégg rek ci baatu wolof la mooy sori nangam sori lu muy ak nangam léegi moom la lay bëgg a wax moo tax mu ni seen yitte seen soxla yépp mooy yitte rek seen soxla yépp yéen ndaw ñi mooy waru leen a soxla woo lenn lu muy ak jub rek ngeen war a soxla lu dul ak jub rek sori leen ko te wuti ak jub kon ak jub moo jiitu ñaareel bi wastaxiloo na ngeen soxla woo bil ulumi ci sàkku xam-xam moo tax mën di baati xam-xam da koo def jamu ay xam-xam waaye sàkku xam-xam rek mooy maanaam mi muy ñaar ñetteel bi fastaxiloo na ngeen soxla woo bil xifzi ci wattu alquran fas yéene mokkal alxuraan su fekkente ne jàng yàlla dogal mënoo mokkal alxuraan na nga ci jàng ba nga xam ne di nga mën a jël téere bi di mën a jàng mooy wattilaawa ak jàng ndax mokkal alxuraan moom jegle la te bu doon farata la kon bu ñëpp mokkal alxuraan ku mokkal alxuraan am bàkkaar moo tax fardul kifaaya la bu ko ñii defee rek teggil nañ ko ñeneen ñi ndax ñëpp mën noo bokk mokkal alxuraanu karim ndax mokkal alxuraan moom ak jegle la te gis koo xam ni mën nay jàng ay at du mokkal gis koo xam ne sax sawarul ci mu njàng yàlla def mu mokkal kon mokkal alxuraan moom ak jagle la kon ndaw ñett yii lan gën a yitteel ci moom bi ci jëkk mooy ak jub ndax jub bu amul dara du am jub moom
day jub rek jub moom mooy am ndax xale soo gisee ñu koy yar di ko teg ci yoon mooy dañoo bëgg mu jub mais jub bu amul dara neewu fa ndax xale bu yarul réew di def lu ko neex gis nga moo tax ñu indi baatul jub maanaam mooy yar kon yar dikk na ñu teg ko ci yoon ba mu jub su boobaa nag xam-xam door a dikk ndax nit bu amee xam-xam te yaree di ko du ko amal benn njariñ kon jub mooy lépp jub moom faaw mu am luy am dooram ndaw moom la nga war a yittil ci moom dëgg-dëgg mooy fexe mu jub kooku moo ci jiitu kon ndaw ñi seen yitte jëpp mooy jub loolu moo war a nekk seen yitte waaye boo xoolee ci ndaw yi léegi nag moom dafa mel ne doon sofaanoo waaw na mag ñi yitteel nga xam ne moom seen ndaw dañ leen di yar teg leen ci yoon ñu jub ndaw yi léegi ñu ëpp ci ñoom la yàlla xam doy na te loolu jar naa bàyyi xel waaye yow miy jàng téere bi yow na nga fexe ba mel nii sëñ bi wax fexe ba jub su nee ci yow na gën a nekk ci yow su ci nekkul na nga karaase ba mu nekk ci yow ndax loolu rek moo la mën a jariñ ñaareel bi mooy sàkku xam-xam waxul am xam-xam sàkku xam-xam la wax kon dem jàngi xam-xam yàlla moo koy def ci xorob ku ko neex leer la koo xam ni yàlla moo koy tàbbal ci xorob ku ko neex al ilmu nuurun yudxiluhu laahu fi qalbi man yashaa xam-xam leer la ko yàlla tàbbal ci xorob ku ko neex waaye sàkku gi nag moom daa war ndax yonent ba muy wax néewul am leen xam-xam dañuy talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam farata la ci bépp julit bu mu mën a doon moo xam bu góor moo xam bu jigéen kon sàkku gi daa war waaye am ngi xam-xam nag moom wax dëgg yàlla moo koy defal ab jaam moo li ma la waxoon ci mokkal alxuraan rek sànq da ngay gis koo xam day jàng mën naa jàng ay at te du tax mu mokkal alxuraan mën naa wàcc di baamu lu ne mu dugg ci te du tax mu mokkal gis koo xam ne sax sawarul ci njàng yàlla dogal mokkal alxuraan kon sàkku gi xam-xam lañ digle waaye nangam lii su ma ko jàngee xam naan du ma ko xam jaruma ci son nangam kenn waxu la loolu demal sàkku ji rek ndax yàlla mooy def lu ko neex kon sàkku xam-xam yéen ndaw ñi ci ngeen war a nekk muy ñaar ñetteel bi fastaghiloo na ngeen soxla woo bil hifzi ci wattu alquran mooy jàng fas yéene mokkal bu la dugalee ci daara nga jàng da ngay fas yéene mokkal alquran ni say morom soo jàngee jàng yàlla dogalul nga mokkal la nga xam ne yow la nga war a def lépp def nga ko yàllaa ko dogalul kon nag bu fekkee ne bu boobaa wa tilaawa ak jàng kon dina fekk la yow boo mu koy waxaane yow góorgóorlu nga ba kaamil bu la jukkee jox la nga jàng di jàngal alxuraan ni nga ko war a jàng donte mokkaloo kon kay mu ngoog waaye nag mënoo yéeg ba noppi te ku daanu mënoo koo bës kon yow sa mbir kenn du ko xam da ngay mën a yéeg mënoo yéeg nga ne ci suuf ku daanu nga mën koo bës xanaa ku mënta yéegee mën a bës ku daanu léegi mooy loolu mooy boo mënta mokkal alxuraan jàngal fexee la jàng ba fer ijji di jàngal alxuraan ba nga xam ne yow bis bu ne di nga mën a jukki alxuraan jàng loolu la wax nii kon lii mooy lii kon ñett yi loolu moo war a jiitu ci ndaw kon li ngay bëgg a ngoog leneen beneen bëgg-bëgg bu mu mën a doon nag comme segam déglu nga lii bu mu la yitteelati maanaam yow fexee la jub fas yéene jàng xam-xam fas yéene mokkal alxuraan na loolu nekk sa yitte kooku mooy li ngay bëgg li ngay moytu nag mooy lan ndax nee naa nit mënut a ñàkk muy jaxasoo mooy wactani boo na ngeen teet baatub teet wolof la mooy na ngeen moytu xam nga moytu bokkul ak bàyyi leen xam nga nit ba luñ ko ne buñ ko teree rek bàyyi mooy lam doon def daa am lu mu doon def ñun ko bàyyi lii ngay def ndax baaxul waaye na nga moytu mooy barab sàngam barab boobu baaxul na nga ko moytu bu fa dem mooy wane ne yow demoo fa xam nga ñett yim la jiital yow sa yitte mooy jub yaa ngi ci daara ji jàng di jàng xam-xam di jàngal Alxuraan kon doo am jotug dem ci yenn barab yi moo tax mu la moytul comme yow yaa ngi ci li nga war a nekk léegi moytul nag fee ndaw rabbiñ ja sabar ga làmb ja yow comme yow yaa ngi ci daara ji jàng na nga moytu yooyu loolu la wax moo tax mu ne wactani boo na ngeen teet mooy baatum moytu ci wolof majaalis shaqaawa jataay bu texee di doonte dafa indi baatu jàmm ci majaalis ndax majlis mooy benn jataay majaalis nag mooy ay jataay waaye boo moytoo benn jataay bu bon am yitte yi moytu yenn jataay yi daanaka benn jataay boobu moo la musal ci yenn jataay yépp benn la rek moo tax ñu koy firee mufrad dama wax na ngeen moytu jataay bu texee di jataay bu texee di na ngeen ko moytu kon bépp jataay bu texee di da nga koy moytu wa iza marru bil laghwi marru kiraman bi yàllay tagg
jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ibaadu rahman ci ay melaw daf ni ñooñu suñ rombee benn jataay boo xam du jataay bu baax dañ fay romb nu mu gën a gaawee dem bu doon dox ci mbedd ba romb ak sabar duñ fa taxaw duñu xool ku fa nekk duñu xaal kuy tëgg duñu xool kiy fecc dañuy waaxu rek dem suñ rombee barab bu ñuy misige ñu gaaw dem suñ rombee benn barab boo xam ne barab buñ fa mën a am tuyaaba ñu gaaw dem wa iza marru bil lagwi marru kiraman loolu mooy lii kon bépp jataay bu texee di moytu ko am na nag ñu ko doon firee toogaaye ndoog way texee di waaye sëriñ bi nga xam ne moom doon jàngal ñu ngi koy ñaanal yàlla yokku xam-xamam yàlla yokku ak wéram yàlla yokku ay atam te gën koo defal tawfiix ndax liggéeyal na lislaam liggéeyal na maamam Sëriñ Tuuba liggéeyal na jullit yépp samp na ay daara taxawal na ay jàngalekat taxawal na ay daara yu bari jël ay jàngalekat ñuy jàngale di gindi doomu aadama yi ci ak jub di gindi doomu aadama yi ci xam-xam ak lislaam kon Cheikh Abdou ñu ngi koy ñaanal baax yàlla gën ko fee yàggal gën a yokk it defal ko ngërëmul suñu borom ak ngërëmul yonent bi ak ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadiim ak ngërëmul maamam ak ngërëmul waajuram wu góor muy Cheikh Issa Diène ak waajuram wu jigéen soxna Muslimatu Mbàkke bint Cheikhul Xadiim loolu mooy biñ koy jàngal dama wax ni sëñ Lamine Diop moo ko jàngal nag moom téere yi da ko wax ni ko da ko firil ni ko jataay bu texee di la ndax nee na sëriñ bi sëñ mu Lamine ni ko sëriñ bi mu ñu koy jàngal diñ ko firil dana wax ni jataay bu texee di waaye du toogaaya ndoog way texee di xam nga lu tax loolu mooy sëriñ bi daa maandu nit mën nga koo gis muy def ab sofaan waaye mënoo wàcc ni texee di na ndax texee ak texee di moom ci mbirum yàlla la nekk te faw maanaam mu faatu ba noppi dem ci suñu boroom léegi moo gi suñu boroom ñoo def ndax di nga gis koo xam day nekk ci ndëng nekk ci ndëng ba yàlla dogal mu jekki-jekki rek jub kon fekk faatoogul moo yow xamoo ci dara beneen bi ci toppit mooy demagul suñu boroom gis nga sëñ bi dafa maandu waaye nag jataay ba muy defee loolu jataay ba baaxul moytu ko ndax jataay boo xam dañ fay naan am ñollu wala ñu fay carte wala ñu fay def nangam jataay yooyu da ko aaye waaye mënoo wàcc nag ñi dafa nekk texee di noonu ndax texe ak texee di ci yàlla nekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla artu woon na ko ci lool xare Uhud bin dammee bëñam gaañ ko ci jë gaañ ko ci tànk mu daan ci kàmb gi xëm ñu yuuxu ni Muhammad faatu na inna Muhammadan qad qutil saaba yi daw xëy naa leen fekk fa ak lenn ci ay saaba ban ko yëkkatee mu jug lu mu wax dani xam nga ni ku def nii seen ab yonant xaañ ko ba dara ji wër ko réexu ci moom ñii de mën noo texe yàlla nekk laysa laka mina amri shay'un mbirum texe ak texee di du sa mbir sama mbir la loolu bu ci dugg yow dama laay yoon rek jotal waaye ku war a texe ak ku war a texee di moom loolu du sa mbir sama mbirum bopp la kon segam yonent bi la ci yàlla artu woon laysa laka mina amri shay'un kon rawatina keneen moo tax sëriñ bi ni du baatu toogaayu ndog way texee di maanaam jataay bu texee di la ndax nit ba jataay ba ñuy defee lu bon moom jataay bi la wax moytu ko ndax jataay ba baaxul boo fa toogee bàkkaar doo nga fay jële kon jataay bu texee di la waaye mënoo wàcc nag ñi ña fa ne texee di na ndax xamoo seen biir fi mu mucc waaw loolu nag la wax moo tax di nga leen gi ngis kenn koo xam day def jëf ju doy waar ba nga jàpp ni kii du baax lay fekk na xamoo ci dara ndax bu doon loolu wax si mi rayoon xam sax Hind mi nga xam ne moo xaroon dënn ba yëy res wa buusu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Sufyaan ma nga xam ni moo nekkoon dajaloon xare ba loola amee woon ñoom ñëpp dañoo mujj tuub moo tax ba Hind yëyee resu Seyna am sa wa ñëw ba ci yonent bi buusu ko ne sa resu bàyyi baa ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane yàlla day ñii day ku seen deret dugg ci yow mën nga am jéggalu suñu borom waa gis nga Hind daa mujj tuub Wahshi daa mujj tuub Abu Sufyaan daa mujj tuub xare Uhud ka jiite woon aile droite muy Xaalid ibn Walid nga xam ne moo tax sax ñu gañe jullit yi daa mujj tuub ka jiite woon ka yoroon aile gauche te mooy Ikrimatu ibn Abi Jahlin daa mujj tuub kon gis nga suñu borom yooyu yëpp nag mooy wane ni kon nit moom bu ko gis mukk ni texee di na kon texe ak texee di ci yàlla nekk waaye nag jëf ja moom jëf ji muy jëf wala barab ba mu nekk barab ba mën naa nekk barab bu texee di kon barab ba na ngeen ko moytu kooku mooy fi nga xam ne moom kon nag lu muy tekki mooy
ku la digal dara tere na la safaan ba ku la tere dara digal na la safaan ba kon bépp barab bu texe boo xam ak jaamu yàlla fa nekk barab boobu la digalee nga toog fa nga fay toog. léegi nag kon mu ñëw kon nag barab bi mu la digal nga toog ci mooy barab bu texe barab bu texe nag mooy barab boo xam ne ak jaamu yàlla rek fa nekk. léegi mu ñëw mu lay bëgg a wax ki nga war a àndal ànd nag ñett la ñett ànd dañ koo sédd la ñetti xaaj kii moo la sut ci yàlla muy benn ak ki nga xam ne yaa ko sut ci yoonu yàlla muy ñaar ak ki nga xam ni yéen a tolloo ci yoonu yàlla ñett ànd yi ñoo am ki nga xam ni yaa ko sut ci yoonu yàlla bu la ànd ak moom ndax day tardeel ab gone boo yàkkamtu woon gone buy jàng dox mu téye sa loxo day tardeel saw yoon ndax boo waree dem lijjanti ko ñëwaat daanaka di nga am ci yoon yu waxtu te doo mën a yegg ndax dox bi ni muy doxee ngay doxee kon da lay yeexal ki nga xam yéen a tolloo bu la ànd ak moom ndax lu tax mooy ab sëriñ bu la jàngalee ba la mu xamoon jeex na la mu xamoon lépp nga xam ko da ngay dem seet ku ko sut mu jàngal la waaye feeg yaa ngi yem ci moom subaa doo la nga xamoon da ngay xam. ñetteel bi mooy ki nga xam ne moom ngay àndal nag mooy ku lu sut ci yoonu yàlla kooku ngay àndal moo tax mu ni walaazimoo na ngeen taqoog man koo xam ni laa yasaalu du deñ aabidan di aji jaamu di rabbihi ñeel boromam kooku day qaayidan aji wammate la ilaahu daaw jëme ci jubam ga nee na booy ànd ak da ngay ànd ak jaamu kotub yàlla su ko defee jaamu googu muy jaamu yàlla moo tax sooy ànd ak moom doo mën a def lu muy jaamu yàlla rek ndax jub gi mu nekk bay jaamu yàlla fekk yaa ngi taxaw moom ci jub googu ngay nekk loolu mooy loolu waaye boo fekkoon koo xam nangu la jaamu yàlla ngay ànd ak moom doo jaamu yàlla yaa ngi dégg boo nekkoon koo xam ne boo ko soññiwul du la soññi du ngeen jaamu yàlla kon li ëpp solo mooy da ngay seet ku la sut ci yàlla nga taxaw ak moom kon booy ànd da ngay ànd ak ku baax mooy maanaam moom kon ñett yii moom la tënk ci ñett yi ma la wax nit ki li muy bëgg ak fi muy toog ak ku muy àndal waaw sëñ bi mu la waxee loolu daf lay bëgg a andil benn misaal mu leer pour nga gën a xam mun la nit saa yu toogee def li ko war mu ñu ni ko mu ni su boobaa day noppalu waaye li la war fekk defewu ko doo noppaloogun loolu mooy lan xam nga nit ku xëy amul ab dépasse nu muy def da koy wëri pour am ko waaye du mën a toog naan taal ma attaay ak nangam waaye nee na bu xëyee joxe dépasse su ko neexee bañ a génn kër gi mën naa toog tàllu attaay wala mu toog tey daal dama xaw a sonn damay toog noppalu daa def li ko war kon nit ki bu defee li ko war ba noppi ci lay noppaloo waaye fekk defagul li la war mënoo koo noppaloo moom lay wax nag ci lii ndax ndaw su defee li ko war mooy yim la wax acca su demee ba nekk mag day noppalu ndax waxtu wi mu waroon a nekk waxtu wi mu war a noppalu la mu waroon a def lépp def na ko ci ndawam kon bu nekkee mag rek noppalu loolu mooy lan fu kullu mën képp koo xam ni baa dara gaawe na waxtu sixari waxtu ndawam ilal hudaa jëm ci ak jub koo xam ne bi mu nekkee ndaw daa farlu gaaw dem ci ak jub nekk ci jub gim la waxoon kooku day istaraaxa kon noppalu waxtal ki bari waxtu mag wax saa yooyu nekkee ndaw nekk ci li nga war a nekk soo nekkee mag noppalu waaye loolu neex naa misaal loolu de xam nga da ngay koo xam day nekk ndaw ne ci lu ko neex nekk ci lu ko neex muy benn bi mu demee ba nekk mag loola mu tàmmoon mënatu koo bàyyi ñaari fan ñett ñu dem kalaama ji police ñu jàpp ko ñaari fan ñett ñu lijjanti ko kon du noppalu loolu lay wax mooy moo tax gis nga saa yoo nekk ndaw da ngay nekk ci li nga war a nekk li nga war a nekk moom jëru mu ngi baam war wax na la ko ci ginnaaw saxal ci loolu soo demee ba nekk mag nag fekk na yow jub nga am nga xam-xam yaa ngi jàng alxuraan jotaay bépp jotaay bu bon doo fa toog yaa ngi taxaw ñu baax ñi su boobaa nag da ngay noppalu yow mais bu loolu amul subaa doo noppalu moom lay wax nag ni kon mu ñëw nag ci ki nga xam ne man de li nga wax de dégg naa ko waaye man de wax dëgg yàlla waxtu ndaw woowu ngay wax ba ma ca nekkee damaa nekkoon ci lu ma neex te fii ne nag maa ngi bëgg a dëgër sëriñ bi dañu woon ku sam xëy neexul na nga fexe sam ngont neex am xëy mooy benn at ci nit ba juróom fukki at loolu mooy am xëy
am ngont mooy juróom fukkat jëm kaw tàmbalee juróom fukkat jëm kaw ndax nit bu dundee juróom fukkat wóoru ko ni dina ko dundaat ndax fu ko dundaatee téeméerat lay doon te téeméerat yombut kon koo xëy mi jeex na moo tax suñu woote woon am daje ne ndaw gone yi lan woo ak mag ñi nee na boo amee benn at topp ko ba juróom fukkat soo ñëwee na nga toog boo amagul juróom fukkat na nga ñëw toog ci ndaw ñi waaye boo amee juróom fukkat soo ñëwee bul toog ci ndaw yi dama toog ci mag ña sëriñ bi nee na ku la def mag defal sa bopp mag ku la deful mag defal sa bopp mag ndax at yii nga am xamu ma xam di nga ko dundaatam déet kon yaa ngi ci ngont bi léegi nag waa ji kooku nag da ko ni mu mel da ko ni man de ba ma nekk ndaw damaa nekkoon ci lu ma neex ah léegi nag nu may def sëriñ bi ni ko nii rek ngay def wamanta daaraka képp ku dabaatal mooy loo rëccoon nga bëgg koo dabaatal ko mu ñëwaat comme waxtu ndaw wa jàll na ah pour mu mën koo defaat jëf ju baax ba dabaatal loola kooku moom nii rek lay demee moo tax mu ni wamanta daaraka képp ku dabaatal allazi la nga xam ni xat faat na mooy wéy na mi ne laxaa ci ay neen jëf yooyu nga doon def ci ndaw ci ay caaxaan ba jàll nga war koo dabaatal nag ngir daal mu bañ laa rëcc mu mel def nga ci lu baax kooku mooy wa amara mooy mu dundal al awqaata waxtu ya comme léegi li ci kanam rëccagu ko la wees na waaye li ci kanam rëccagu ko subaa day dundal waxtu yi bi tawbati ci ak tuub ànd na sooxe goy ji sell nga xam da ngay tuub gu sell te yàlla tax la rëccoon nga tuub ko tuub moom benn lay doon soo kesee ba def moom la nga tuubam doo ko defaat wala iqbaale ak jublu nag ilal ilaahi ci yàlla kon jeex na li nga defoon muy noona nga tuub ko te du noona nga tuub ko yàlla jéggal la ko di gis sag dund lépp nga jox ko yàlla kon kay day mel ni lee far nan ko nekkatu fa kon li des sag dund yaa ngi koy jaamu yàlla ne ci sa borom kon acca kon mel na ni la nga waroon def yaa ngi koy def ndax lee faral nan la ko kon li ci def bu nekkee ci lu baax kay boo nekkee ci lu baax jeex na kooku nag bu defee noonu sëriñ bi nee na faasa kon texe bil kamaali ci mat ga faasa yi dina firi làq bil kamaali ci mat ga kon kooku bu fekkente ni matal na lii la mu defoon ca sofaan ba tuub na ko jéggalu ko yàlla jéggal ko la des ci dundam mu nekk ci lu baax ba faatu kon kooku texe na ndax lee bàkkaar ba nekkatu fa te lii it lu baax la kon buñ ko fayee lu baax rek lañ koy fay kon kooku texe na loolu mooy ak mat nag waaw loolu mooy ak mat kon noonu la ko noonu ngay demee maanaam nit moom lu ko xis ba weesu xañ na weesu na ko waaye mën na koo dabaatal ci kanamam moo tax mu ni xaakum jàpp leen te loolu mën na kenn misaal mu gàtt nit day bay ren day bay daaw mbay mi baaxul nawet bi day ñëw mu bay daaw mbayam baaxul daanaka jiwoon na waaye njima la mu ñoral bariwut ren nag mu wutaat aw jiwaat yàlla dogal mbay mi nangu kon la ko rëccoon daaw ci ñàkk mbay mu nangu dabaatal na ko ren ci mbay mi loolu mooy loolu moo tax mu ni xaakum jàpp leen nasiixat yi samag laa biré lakkum ñeel leen léegi nag sëñ bi di dara wax lu baax bëgg nañ ñu jëfe ko moo tax mu bëgg a wax nag lii bu ngeen ko jëfee li ngeen ciy jëlee loolu la bëgg a wax moo tax mu ni xaakum jàpp leen nasiixat yi samag laa biré man xaadim rasul lakkum ñeel leen fa tarbaxoo sabab sa kon da ngeen tonawu faa googu faawu sabab yi ci naxwu fa sabab boobu tarbaxoo ngeen di tonawoo mooy jàpp gi ngeen jàpp laabire gi ci ngeen tonawoo loolu ulama ndax yi loolu lan wax moo tax mu ni fa tarbaxoo sabab sa da ngeen tonawu dunya àdduna wa uxra ak alaxira tonawu nag mooy bénéfice loolu la ko loolu lañ koy wax mooy tonawu baatu wolof la maa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñooñ texe nanu ngeen ne lii ma leen laabiree mooy lu baax lii ma leen wax digal su ngeen ko jëfee di ngeen am tonay àdduna ak alaxira seen àdduna dana jag seen alaxira dana jag ndax ku nekk ci jub nekk ci jaamu yàlla nekk ci la mu war a nekk kooku boo ko xoolee da nga xam ne àddunaam jag na alaxira jag nag mu ni bu ëllëgee nit ña texee ngeen di àndal kon ñay texee di mooy ànd ak ñiy texee di ka texee mooy ànd ak ña texe moo tax mu ni bu ngeen jàppee sama laabire gii ma leen jox ngeen fonk jàpp ko jëfe ko subaa di ngeen am tonay àdduna ak alaxira te bu ëllëgee mbooloo may texe moom ngeen di àndal kooku nag
loolu mooy raxas gi fii la yem ak yow kon li ci des nag mooy mu ñëw nag ci baabun fi aqsaami diine te mooy jëmmi téere bi ci boppam nag ndab li mu ñam li mu bëgg a yekk nag nga xam-xam yi mu bëgg a wax yow mu jàngal la ko benn par benn kon ñu yem foofu ci ñaareel bi darsu ñaareel bind incha allah bu ëllëgee ñu ñëw ci ñetteel bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi bëgg a abonné si seen bu mag bii di Daaru Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Daaru Tanzil TV nga bës si plus bi boo noppee bës si cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk si ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni seen bii di Daaru Tanzil TV mu ngi koy dawal.